delluwaat ba seen deuxième tamit jël amul ñoom ñaar ko te benn avertissement am Mbir Doole Palmarin Mame Diokone Abdou Mbir Doole Palmarin taxawal nga bëre li nga rees tamit mu bëri en tout cas 1 minute bi dem na 2 minutes ci des soo bëggee gën a fa nga gën kaa bëgg combat bi Mbir Doole Amet Double Moteur xool ko mu def loolu taxaw ndeysaan moo Amet deret la deret ngay yëngu Mame Diokone Mbir Doole Palmarin Mame Diokone 10 secondes moo ci des Mame kii Mbir Doole Mame Diokone Mbir Doole taama jeex na waaw da ngay ñàkk ñu ngi Mbir Doole da ngay ñàkk da lay jëlee partition bi da nga am ñaar avertissement mu am benn waaw da ngay ñàkk Mame génn ko partition bi